Ngoni Mbaye Ordi ndeysaan borom jam ñaajo gi noonu Mbaye Ordi aca ndeysaan xoolal ma loolu Fatick en finale ndeysaan Boy Faye nee na 5-0 Fatick rek Allahu akbar jëlal ma Seyba Jaxaw Ablaye Jon a ngi noonu ngay yëngal quelle ambiance avant la finale ndeysaan jëlal ma Adama Diouf Mamu Jongolor a ngi noonu Boy Faye nee na Fatick rek Ngor Ñaax nee na 5 Fatick rek Fatick sel waa Fatick ngay ambiance ndax dem nañ final daan nañu leen 3-1 xam ngeen ne équipe 5 la bu 3 yi daane mooy gagné nga te Fatick li ma gis ci équipe am bi ci suuf Mbaye Ordi daanuwul Cheikh Sarr daanuwul ak ki nga xam ne moom moo di Ngor Ñaax kenn ci ñoom laalagul suuf ndeysaan ki nga xam ne moom moo di Cheikh Sarr ak Kado 3 ans waaw Seyba Jaxaw nee na ay doomu Fatick lañ Cheikh Sarr bu Kado li ma remarqué 3 ans drapeau chef de l'État amul daanu Cheikh Sarr bu Jinda moom ngeen jàkkaarloo noonu 3 ans laalagul suuf waaw